يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. بكمي يومي دي جلو أختانوي نوني ساكوتي يو جولي تي سنغوب سنغي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دون تدنغنا صلى الله على محمد. بكي نويل توم بيني نكون رك موي وقتاني صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أكين جرينم وايدما بغونا فاتلي رك توتي بلانيو دوغي تي توم بي li ñuy fatali moy ne tabbi nañu ci fukki guddi yi mujju ci wéru koor bi te muy guddi yi gën ci guddi yi am yépp bëpp jaamu yalla bo ci def yëmu tëk nga defoon ko ci yeneen yi guddi ak guddi gu mëna doon gudul ñom ndax lan dañoo japp ne laylatul qadar mi ngi ci fukki guddi yu mujji neñu laylatul qadar gënul fukki guddi yu mujji ci wéru koor tay laylatul qadr sun borom mo waxne khairun min alf shahr gudi gogu mo gën junni wer waxut junni gudi waxut junni bis way junni wer nak man nañu waxne a peu près moy 30,000 gudi fan weri junni gudi kon gën gudi rek gogi mo gën fan weri junni gudi muy wonane lo ci def ci lu bax mo gën fanweri junni yon ci boko defon ci geneen gudi laylatul qadr kon nak lola tax ñu di len soñ ñu gëna fonk lepp luñ da def ñu diko yok gudi yi nak muy fukki gudi yu mujj yi nak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaba ñu yitté woon dañ ko joxon yitté lool joxon ko solo lool waaw ba nga xamne lepp luñ da def rek bu guddi yi tero rek dañ ko ci yok sayyiduna aisha neena yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nim da farlo ci fukki guddi yi yu mujj yi ci wéru ko neena dawu ko farlo ci yeneene guddi don de ku da farlu la ci jaamu yalla bu baakha baakha baax waye ci fukki guddi yi la da raw neena dañ da yok lepp luñ da def ci top yalla ci jaamu yalla ci nafila ci sikkar ci jang alquranu karim ci mbollem xéeti jëf yu bax yi tan ci sakku ngeermal yalla luñ ci da def rek dañ ko da yok ci fukki guddi kon nak ñong leen soñ yu bax ñu gën ci gorgolu bu baaxa bax ndax tambalina bis ne kay tay moy ñaar fukki fan ak ben kon guddi biik ci la guddi tambali kon li ci dess nañ ci gëna gorgolu bu bax ndax te li ñi def mëna dajek laylatul qadr donte xamuñu ko waye dañ ko ci dak ndax munta ñak mu doon genn ci fukki guddi yi kon nañ ci gëna gorgorlu bu baax kon liñ doon waxtane muy ci tombu biñu nekkon fan yi muy salatu allahu alayhi wasallam ak yi njariñam ab al hafiz al sakhawi dafa waxne al iraqi waxna ne sun borom subhanahu wa ta'ala bo julle ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du yam ci julli ci yow fukki yon kesse mune bo julle ci yonante sallallahu alayhi wa sallam yalla dana julli ci yow fukki yon waye dala ci dolil yekati la fukki daraja sipil la fukki ñaawteef bindal la fukki jëf yu rafet daldi def sa salatu gogi mu melne ku gorel fukki jaam manam bo julle ci yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ben yon la wax ben yon sun borom subhanahu wa ta'ala dana julli ci yow fukki yon yekati say daraja fukki yon mu jëm ci mom dal lay raxasal fukki bakkar dal lay bindal manam fay la fukki yiw dadi def sa salatu gogi gen ben bi rek bi nga julli ci yunus sallallahu alayhi wasallam mu melne ku gorel fukki jam ak gorel ben jam rek daraja ni mu toll ibnu ata'illah neena jele na ci sayyid ahmad dahlan
مني لي النبي صلى الله عليه وسلم وخني من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه عشرا كجلي من بن يون يال جلي من فك يون مني نيت كي بو سخالون غيرو دوندام بولم خيتي جامو يالا يي ام ييب موي جولي كور نات ازكا اج مكه سارخي اك بولم جيف يو باخ يام ييب nga diko def namu waré bis bu set bañ ko jëlal muko sa giiru dund yalla nangul la lepp taxul mu yam ak ben julli bu yalla julli ci ki julli ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam ta ben julli rek la wax de bu yalla julli ci yow la wax ne mo upp fop mbolem xéti jamu yalla yoy la nga cey am sa giiru dund ta ben julli ben julli bo yone bo julli ci yone nabi sallallahu alayhi wasallam ci ngay amé fukki julli yo xamné ci sun borom subhanahu wa ta'ala lay bayiko te fukki julli yoy ben rek nga cey yel wa comparer ko ak mbolem jaamu yalla yépp yi am boko saxo won yalla nangul la len mune du tax mu yam ak mom tan nako julli gi yalla di julli ci yow gëné ngënel la amul fumu yam mune kon nga xol bu yalla julle ci yow fukk yoon nu sey xewul wara toll nga xol bu yalla julle ci yow temir yoon nu sey xewul wara toll nga xol bu yalla julli won ci yow junni yoon nu sey xewul wara toll nga xol nak yow sa bop kon bo saxo won salatu allahumma sallallahu alaihi wasallam nga xamne yalla kon day saxo julli ci yow nu sey xewul wara toll motax al iqlishi waxne ayu ain min arfa wa ayu wasilatin ashfa wa ayu amalin anfa min as salati على من صلى الله عليه وجميع ملائكته وخصه بالقربة العظيمة منه في دنياه وآخرته من بن خم خم موجنا كوي ولا ون وسيلة موجنا من رم ولا جنجف مو بنجرين تجلي جي الذي جلي أكي ملائكة تكي جلي تيون النبي صلى الله عليه وسلم من تتي جلي جوجي نخم نموم جي جلي تيون النبي صلى الله عليه وسلم يلا دلتي جعل بمسس بنسس تيمو ادنا اك الاخره الاقليشي تكني فالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم اعظم نور وهي التجاره التي لا تمر وهي كانت هجير الاولياء في المساء والبكور فكن مثابرا على الصلاه على نبيك فبذلك تتطهر من غيك ويزكو منك العمل وتبلغ غايه الامل وتضيء نور قلبك وتنال مرضات ربك وتامن من الاهوال يوم المخاوف والاوجاع نينا الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم مو گنا ماغ لير موي نجاي ميدو لامب موك لو سي جوخي ني فايلا كو سي نجيغو گنا كاوي بوليم جيغي لول لي كوي وانه موي لي ني واخون ني ميم بودي نغيستال صح سي صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم يالا فايلا كو كون موي لو جوخي رك ني فايلا كو نجاي ميدو لامب موك نينا مو دونون بيروم اولياء وي مانام گاي يالا ييب موسنيو تخلي كو صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم مو دونون سين ادا صبا نغون نينا mu tek ci nak digal ñu neñu nañu sax ci salatu annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne ndax mo lay setal ci mbewte ak bepp tak tak day selal sey jëf dalay jotale ci lepp lo mebal di duy sa xol ak leer ba mu fess del mu ne da nga ci amé ngeeramal yalla dalay fegal tidma ak njaqare yey xew ëlëk yowmal xiyam bokki salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ay jarñam fokk nat wessno foko nat rek wessno te kenn mën ta waxtane lepp ndax li ñu wax lepp buñ ko bëggona détailler ci ay tektal ak ci namuy doxé namuy démé waxtan wi dana gudd lool waye na dañ ci ñëwaat inshallah sab inshallah taala yow mi doon deglu waxtan wi no ngi lay fatali nga julli ci mbir mi def sallallahu alayhi wasallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عذاب.